aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare rawatina njabootu waa kër Serigne Saliou Mbacké di ñaanal nag bu baax Cheikh Ahmadoul Mountakha Mbacké ni Cheikh Ahmadoul Bassir xalifa général kullu murid suñu borom yàggal ko tawéral ko waaye itam di ñaanal bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi mbokk yi ñu ngi ñaanal itam sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Salih moom Serigne Saliou Mbacké borom Bustaanul Arifin xam ngeen ne nag lii ngeen di seetaan mooy ziar bi nga xam ne nii kuréel bi féete Ndakaaru di ay jàmbaar lool Serigne Abdou Ndiaye jiite leen muy Ndakaaru ak li ko wër nga xam ne laan la sax bitim réew ñoo defoon ab waajtaay nag ngir dem fekki Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Salih ci daara jëm nekk muy Daaru Sakour muy kërug sant waaye nag bi ñu waajee ñëw fii ci Ndakaaru lañ fi déparé ànd ak mboolem jëwriñ yi ngir fas yéene dem àgg Touba def fa ab dal bu gàtt buñ fa bàyyi ko incha allah nag door a war a dem Xelkom ca Daaru Sakoor waaye nag di fàttali jëwriñ yooyu di ay jëwriñ yu baax yu jàmbaare ndax bi ñu fi bàyyi ko dañoo dem dal kër Sëriñ Moustapha Guèye moom it di jàmbaar lool fële ci Jannatul Mahwa foofu la ñu jot a dal gannaaw bi itam bañ fa bàyyi ko ñu wuti Xelkom waaye xam ngeen ne jëwriñ si Abdou Ndiaye ci Pastef bi ak bëgg lépp doon benn ci déggoo man ko yëgoo ndax lépp lu ñu def rek dañ ko defaaleel mboolem koo xam ne dongab tarbiya la bokk na ci trésorier bi nga xamante ni mooy itam ko jàmbaral te yàgg wax ci lu baax muy Serigne Fallou Ndiaye moom itam ànd na ci ziar bi nga xam ne mooy yor wàllu trésorier bi bokk na ci itam sëñ Tafsir Niang ak ñoom sëñ Moustapha Ba ñoom Serigne Saliou Fall nga xam ne mooy yor wàllu communication bi ñoom sëñ Bassirou Niang ak ku mel ni sëñ Khadim Gueye Gëm ak ku mel ni ñoom sëñ Modou Samb mi nga xam ne moo jiite kuréel bi moom itam di jàmbaar lool ak it ñi nga xam ne mooy waa diaspora bi muy bitim réew ñoom itam seen taxawaay rafet lool ku ci mel ni Serigne Dame Faye ñoom yàlla na ko yàlla defal aw santam fay ko ak ku mel ni Serigne Khadim Diatara muy gaynde Serigne Saliou moom lañ koy faral di wax moom itam di jàmbaar lool nekk Italie ak ku mel ni soxna Fat Bintou Fofana tubarkalla ak soxna May ñoom itam ñu ñëpp ay jàmbaar la waaye gis ngeen mi nga xamante ni bàyyi ko nañ kër Serigne Moustapha nag ba ñëw jàkkaarloog fi nga xamante ni mooy daara jinu mujjoon bi ñuy def liggéey bu am solo boobu di mbàccum gerte mi nga xam ne dem nañ ci ñetti daara yi muy Touba Darou Khoudoss Touba Xelkom Touba Darou Salam waaye nag mujjee barab boobu nga xam ne mooy kërug sant muy daara ji nga xam ne Serigne Saliou moo ko nësaroon bëggoon ko ci ak dundam bëggoon mu nekk daara ci xalaatam boobee doomam ji tedd ji ñëw yeggale xalaat booba daal di fay def daara ju yéeme nag joo xamante ni yàlla dogal na ren ji sax moom la ñu dolli ndax ku sant ñu dolli la in sakartum la asidanakum noonu nag mbokk yi bi ñuy jullee tisbaar ba noppi sëñ Abdou Ndiaye ànd ak mbooloo mi ndeysaan tubaarkàlla ñu daal def nag benn kuréel sëñ Mot Samb tubaarkàlla nag daal di jàng nag Jazbul Xulub moom la ñu tàmbalee waaye Jazbul Xulub bu ñu koy jàng ban daaj lañ ko jàngee ñi ngi ko jàngee daaj boo xam ne sëriñ Cheikh da ko namoon lool muy daaju sëñ Abdoulaye Jaxate daaj boobu nag li tax sëñ bi namm ko mooy daaj bi dafa diib te itam maanaam daaj bi dañu sore daaj yi day sore ba noppi dafay diib maanaam njàng mi dafay leer dafay diib loolu nag sëriñ bi dafa bëgg am njàng mu diib ba noppi bëgg njàng moo xam ne daaj yi day sore tam kawe mu toog déglu ko li tubaab di wax attentivement déglu ko déglin woo xamante ni macha allah te moom buy déglu xasida day mel ni Serigne Saliou mu toog di déglu xasida kenn du sañ a wax ak moom kenn du ko mën a déy ndax lam jàkkaarlool di ko déglu bàyyi ko xel ku ñëw jàkkaarlool moom da ngay xam ne kii kat li muy déglu mooy li ko ñor te fi ne da leen ñoru ko loo ko mën a wax du ko ñor ba tax na loolu am na jàngat mu am solo moo xamante ni war nañ ko ci gën a xamee ci nit ñi déglu xasida moom Serigne Cheikh ni ko Serigne Saliou daan dégloo ba ay ronkañam di tuuru noonu lay def ndeysaan day am sax fu mu koy yóbbu léeg-léeg bu ñuy jàng xasida ba nga xamante ni léeg-léeg sax dañuy wàññi liñ bëgg jàng dëgg-dëgg ndax da koy sonal lool ndax bu koy jàng da koy am fu mu koy yóbbu kon Mbàkke ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko yàggal te wéral ko على وهيت بك الكريم وكريمي زكانها إذ خزانا بغير
خدمة في الحلال له وفاك والأمين لا غدا بداية بما يهيب ماديا وخدني أعراديا ساد للكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا برزايانا بالمنتقى المحترم للمصطفى تزيد له صلاة وسلام مجددا كلها دمت من المكرم صلي على من الجاه خطب الوجود دينها وعليه سوينها وسبيه وكريمي صلي على من جهل خير نبي فضيلا حين أبانا جدلا في دينه وهزيمه بنعمته زبادي كل نسمي وسلم يا زمادي على نبي محمد وآله والهمد وكل شيء ترسمي يا سباقا والخدام من نداخا الخدام والجود تخدمي بهموني اللقمي ذاك خيار مرابي ذاك منير العربي ذاك زبي لدلبي طبيب أهل زخمي صلي على باب الهدى نائم دار مولينا ليس الهدى ما إرادة بل الهدى والكرم
مكين والمجين ذاك المجير والخمير بسسنا واحترمي ذاك الوحيد والمجيد وهو المبار واللهيب من بسقامة يقود إلى الجنان من حميد صل وسلم يا قدير على سراجك المنير وهو البشير روى نزير بالنقم والنعم ذكر سؤال الهادي وذكر براحتي وذكر فزهدي ذكر رسول المنعم صل وسلم سرمدا يا من كفاني كمدا على البهج أمدا وليكن بنعمي لجميلنا نزائر وبدنا بدائر يا مهيا كبائر بجاهد ولمني يا ولتتقبل غلامي
خير نبي
لمن هداه وهداه بالحكم نور العزيز منغير بخسر خيسر من كان في أم الغرى مكة خير الحرم نور هذه من غير بخسر خيسر من كان في أم الغرى مكة خير الغرب إيوانا كيس رنسادا فيها وقال لربها سم كله فارتبها نحو سماء مكرم حتى زاد الكسر لأجل لليقتر من نور أفضل الورى ربي عليه سلمي بعد زلات لا تزال بالعلي وصبر الدار وبيجاد ديد سبيل بالله دار أو الأمين صلي وسلم على من عزم مولدا جلا لغيرنا سوي الغنى والتدخل الخدم مولدها معزم مبارك محترم تعظيمه ينهدم على سبيل التهزم فما يا عازم لدى غير بارا يا مدى فكزاهي دل زايدا قدر بخير وهمي فكل ما مالا بخير سرفي ولو بخير درهم فإنها كما هدر يوم هنين وصبر ويوم بر ونشر خير ورى
بالمهم فكل ما القدر مولد أبدل الورى معزما مبشرا بسكر أو لحم فإن مما يديم البصر ولا يلاقي الضرر يوم دماء الأمم فماذا من حيا لمن لها مبجلا فغبا خيرات أهل الهمم ونال سيقال مولد سيد الورى تبركا فسيرى نموه بالفتخان وإن على ما يقول مولد خير البشر فسرقوا بالمطهر يكف كيد المرحم في زيفا غل صدر لكل هاد ينتمي صلى على خير البزار بعد جودي ملبوسات في الآلي واس زبد مع سلام يعتمي يا مرحبا قد وقت تسلمي قد كان توسدي في غديجة لسجودي ولم يكن بالمفرد ولم يكن بآدم ولم يكن متهما ولم يكن مكزما بل بغى كل مسامى من كان يدعو كل ما مساه في
وادب وأنجل سلسمي وكان سبت الغسب فرن نوح سمامي كامل من الأخجر وأناب مفلج وأسكال مبتهج والوجه ماء الغمام وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سهلا والمثل قد لم يرى ولم يرى في سيامي وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سهلا والمثل قد لم يرى ولم يرى في سيامي أحمدنا رمضنا حمدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود بديامي إني أخاطب الجميع مصليا على رسول مسلما على الرسول بحزبه في كلمي صلي على المدثر غير ولا المبشر مع الفرا مدهر وآله وسلم صلي على المسبل جالد محمد آمنا للمؤمن وصحبه وسلم صلي على عبد الله حبيبه سكره صبيه سيفه وعليه وسلم صلي على نعمة باب الإله سرة
خدوته هدى إلى وصحبه وسلم صلى على سيدنا ولينا قدوتنا حبيبنا سبينا وآله وسلم صلى على محمد ذي الحرمة المؤدب خير رسول للونبي وصحبه وسلم صلى على مولاه زكى صراط المستقيم محمد خير الأنام وآله وسلم صلى على ذي الحرام وزكى كاشف الكرب وذكر في ورود وسبه وسلم صلى على ماهي الوكيل والمتوكل الكفيل خالدنا إلا سبيل وآله وسلم صلى على بحر البحر ليس المدى سابي صدور نافذ بدر البدور وسبيه وسلم وجدلي بجيد من غير هاد وكمي لها من الغوارق ما لم يجي لشبيخ ولا يفي لله فضلا من المقدم منها سلام الهجر عليه ما ينسجر لازم خلق مر بزباق والخدام كان يا
kon ñi ngi santaat yàlla bu baax ci loolu sëñ Cheikh Mbacke daal lii ziar bu am solo la ziar bu daw yaram la ziar boo xamante ne sëñ yaakaar ji muy sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Saliou bég na ci ak mboolem koo xam ne fekk nañu ko fa keroog ci ay gan ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko wër di ay doom ak ñi nga xamante ni ñooy ay talibé te sës si moom rek wax dëgg yàlla keroog bég nañ lool ci jotaay ba nga xam ne am nañ ko ca Daaru Sakkoor kon nag ñu daal di teewluwaat tuuti kàddu yi nga xamante ni biñ génnee nag mbokk yi nga xam ne mooy góor ak jigéen bég nañ lool ci lii nga xam ne mooy ziar bi ak di sëñ Cheikh wax ñu jël suñu micro dénk leen ko ñu daal di am ay kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko loolu yi dañ ci dikk léegi teewlu ci ñenn ci ñoom insha allahu taala. seytaane rajim man la soxna Asou Faye xale yi gën maa xam ci mère Baye Fall waaye ñu ngi ñaanal sëñ Saliou yàlla suñu borom doole ay leeram taas na ci barkeem ñu ñaan itam suñu xalifa bii ñu fi yàlla bàyyil muy sëñ Cheikh yàlla may ko kàttan ak wér te naal yi mu naalal Serigne Touba mu yàggale koog jàmm te ànd koog dongo yi ak taalibe yëpp waaye ñu ngi sant soxna May suñu jëwriñ bu baax di santam jëwriñ Abdou Ndiaye di sant soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñuy soxna yu pëseefu nag soxna yu sawar ci liggéeyub Serigne Touba saay boo leen woowee duñ ci teg baat dinañu teel a ñëw dinañu ànd ak ñun liggéey bi ñu ngi sant bu baax bi ñu yàlla boole nag ñu ànd ak dongo yi nga xamante ne ci loxoy Serigne Saliou Mbacké lañu yaroo ñun daal dañuy sant bu baax a baax a baax a baax a baax di sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal ñëpp nag jàmm ak xéewal di ko ñaanal dongo yi nga xam ne neex nañoo àndal lool xale yu neex a àndal lañu man daal maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak yokk ci barkeb Serigne Saliou Mbacké xol yëpp a fees nag xol yi sedd na xol yi tooy na kontaan nañu sant nañu bu baax jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. mina seytaane rajim auzu billahi mina seytaane rajim bisimilahi rahmaani rahim bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant Serigne Saliou Mbacké bu baax ñoo ngi ñaan Serigne Saliou Mbacké fa mu ne yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem ndax Serigne Saliou jógewu fi de sëñ Saliou ngi sunu biir ñu ñaanal nag sëñ Cheikh mu dund ba ca kanam a kanam dundul ndax lu mu dund doyul yàlla na fanam gudd mu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ndax ñun lu ñu gis ci sëñ Saliou rek gis nañ lu ñuy topp ci sëñ Saliou rek lu ñu cërëg ci topp fekk nañ ko ci sëñ Cheikh ndongo yi nag ñuy àndal ñuy ay xale yu baax yoo xam ni ci sëñ bi la ñuy dund ci sëñ bi la ñuy dee ci sëñ bi la ñuy dekk dara ñoru leen ci Sénégal lu dul Serigne Touba ak sëñ Saliou Mbacké ñu nekk xale yu am yar yu am teggin yu am sutura yu mën a ànd ak mag ñuy ñaan yàlla ci darajey sëñ Cheikh yàlla na fanu sëñ Cheikh gudd ndongo it li ñu séentu di ko liggéeyal Serigne Saliou yal na leen ko yàlla may ba ñu mën ko lu kawe seen jot lu ñu nësër mbaa ñu xalaat ko mbaa ñu bëgg ko yal na leen ko yàlla defal ndax mën na noo ànd ak mag surtout xam nañ fi ñu teg seen tànk te gisuñu ci ñoom lenn loo xam ne nit xabat na ko Abdou Ndiaye nag ba ca suuf soxna May mi yàlla def muy sunu doom it jiite ñu ndax njiit yàllaa koy def yàlla def mu jiite ñu amuñu dara luñ ko wax yaatal gu ne yaatal na ko bëgg gu ne bëgg na ko jéem bu ne mi ngi koy jéem yàlla na ko sëñ Cheikh doole dimbali ak mbooloo mi jullit ñu ba ñu yàgg a liggéeyal Serigne Touba ci darajey sëñ Saliou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di tàbbale sunu nuyoo ci Khelcom TV ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci liggéey bi nga xam ne baax ngeen koo ànd ak ñoom fu ñu mën a jëm tey ji ñëwoon fii siyaar sëñ Cheikh Amadou Mbacké fekk si ko Khelcom ci Daaru Sakkoor sant nañ yàlla nag ndax siyaar bi ñun ñëpp bokk nañ ko muy góor ñi jigéen ñi ñëw nañ siyaare ko te ci biir siyaar bi nangul nañu ko nee na lii ñu def di siyaar bi ab ponk la ci ponki murit mooy siyaare leeral naa ko ne ko dafa am ñu yaakaar ni murit daa war a def la ko war rek jarul muy gisub sëriñam ñenn ñi jàpp ne jege sëriñ bi rek am njariñ ak donte nekkoo ca la war ñoom ñaar ñëpp dañoo juum nit li ko war mooy nay siyaare tey gisub sëriñam yaatal ko ba sëriñ bi ñeme koo digal ñeme koo tere mu àddu ni li njëkk tey ñuy ñëw ci barab bii lépp luñ mës a nekk xam na ko yëg na ko te mi ngi ciy ànd ak ñun. leeral na tamit jigéen ñi jot a jaayante ne bi yonente bi sallallahu taala wa sallam gàddaay Makka jëm Madinatul Munawwar jigéen ñi jaayante indi woon na xel yaar ci xoli ñenn ñi ab aaya wàcc mooy niñ ko waxe yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'akal mu'minaatu yubaayi'naka ala an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqnina wala yasnina wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna aw arjulihinna wala yahsinaka fi ma'rufin
fa bàyyi xon na la ko alxuraan wax wastaxfirullah inna allaha xafoon rahim moo nangu jaayante boobu leeral nañ ko tamit liggéey bi niñ ko doxale ci anam yañ ko tas kenn ku nekk lam yor ak lañ ko dénk ak niñ koy doxale ne ko bu ñuy ñaanalee rek ñu am kàttanuk def ko saxal na ñaan googu kon nag dama bëgg rek suñu xel gën a dal xam ni fii ñu ko fekk mooy dëgg-dëgg xel ko mooy Daaru Sakkoor fi la sëñ bi defoon ñaan gi mu yeesalaat ko defare ko nii ñu fekk ko fekk fi njabootam gépp mu ànd ak ñun sunu mbégte nangul ñu sunu siyaar mi ngi ñaan nag ña daan jóge fii di fekk sëñ bi Sarsara lam digge woon ci siyaar ba yàlla na wàcc ci mbooloo mi ci barkeb sëñ Saliou waaye daal ñaanal nañu leeral nañ ko liggéey bi niñ koy doxal fii ak bitim réew lépp nangu na ko ànd na ko ak ñun ñi ngi leen di santaat di siyaar di ñaan suñu borom nangul ñu lépp nag ci barkeb sëñ Saliou